Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Alhamdulillahi alladhi bi mannihi wa qudratihi tatanazzalu al-khayrat wal barakat. Alhamdulillahi fatir as-samawati wal ard. Alhamdulillahi alladhi ja'ala adh-dhulumati wan nur thumma alladhina kafaru bi rabbihim ya'dilun. Laka alhamdu ya rabbi ala ma an'amta bihi alayna. Wassalatu wassalamu ala al-basir al-nadhir as-siraj al-munir alladhi ma taraka khayran illa dallana alayhi wa la sharran illa hazaran aminu. Nuhayyikum bi akhsa bi azka tahiyyatan tahiyyat ahlul jannah fil jannah ana wa huwa. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ahbabi fillah, ayyuhal ahibbatu fillah, ya jama'atul muslimin, innahu la sharafun azimun linukaddima jazila sukru على شيخنا الفاضل الكريم الحبيب الله شيخنا إبراهيم خياه الله وعطانا بقاءه داعيا له بالتوفيق والتيسير كن بعد مثل بول بعد مدين كولو أنا كم ميدان فولا tumala mi nga mansata kentu ala nyinne maba ni kairo la mi ala kaya ke besalna ala kila bama sallallahu alaihi benna kontano itandida waye beduala na nyisebo ye mi kata Sheikhna Ibrahim kafotolonko ala yimin fo qur'an ko na mola fala inna ibrahima kana ummatan billah qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal musyrikin. Wa idh qala ibrahim rabbi ij'al hadha baladan amina warzuq ahlahu minash thamarat man amana minhum billah. Rabbi ija an muqima salati wa min dhurriyati rabbana taqabbal du'a. Kon bani misil mol nsewo ta bake wallahi na la tendu bi bake na kuje mi yalon ko do ya ta mi yalon ko ngaje lon na mi yalon ko bi jamano haani ta tonya ko la ko Sheikh Ibrahim wallahi wa bakon dil nalon nal jamaje bari ben na sego ko tam wallahi se wota ba barakallahu sayyidina se ibrahim jabi na problem an kadun tele kunun tay adara mere jodo se national radio senegal araba siesi ga emission ke je man dina emission ni kof nyoma imam djufa fele abe mol kono bi yalla ba ngi si nyafla be emission ka kan kon don ka la sewo ida be man ding fa sa minna bari nyanta ala tentula na ala dani min joko wallahi man nimbe sembo so dani mango ka dafa min diya tay bagay kon alama alay na jo jo fono fono alama ay resima ya ala ya jato kende ya min be ko nyil ni mo tita rawal ti dinot
Omar ibn Khattab ay ko Obay ibn Kabi ak innaka murun yuhtada bika an-nas ite mu yaaka mol di yaaka mol nyanta yaake la mar sebray mol nyanta ge yaake la kon man ni ngolo ñimbu ñetti ta ramal ñewu suramal ñit kon anga fere ge be nante sidi wallahi ku mo bi ko ja bi ya do ya to lonna mi kafa ado ya to mor ni ko bi kafa mi kafa ñi mangoka aya khala aqwa al haqq yu'la wa la yu'la alayhi allahumma al haqq al haqq huwa allah subhanahu wa ta'ala kon barakallahu fik kon ñu ngi sant bu baax gana buñ santé borom bi di julli di seulmal ci sang sang sayyidina muhammad di ñaanal mbolo mi fi tew yeb gana buñu nuyo di ziar suñu kilifa gi suñu waliyu bi suñu borom xam xam bi bi nga xamantene dafa jafé ku melni ku deggu melni ibrahim jafé na borom xam xam bu melni mom jafé na té benen bi moy doomu adama bay wolu sa bop bay taxaw ne suma waxé yalla dina ko def yalla dina ko def wallahi neew na ci jamono ci té bi yalla defal na té lu fi wax yalla nako dafa dafa lim fi def wallahi yalla dafa def adu rabbakum wa antum mukhinun bi ibrahim wa bi ndax lutax moy kaddu gi dafa deggu ci mom té nahul bedd do adam lol li ma sen li ma gessu ci mom nahul ken waye ni may wax rek moy ñun yëpp nañ bayyi xel li ñu mel ni say ibrahim ñi gisa gannaaw ñu lay ñaanal yalla yalla nga yagg suñu kanam ci barke yeen tibbi sallallahu alaihi wasallam waye nak ñu gisa ko sa ñaan ñi gisa ko sa ñaan nga ñaanal wallahi bu ñu sañu ñi joge keur masar nañ ëppuli bu ma sañu bu fekke ne li la ko xamé ñi doon joge keur masar ñew fi wallahi dina bari xamé moko ni de yalla xam na ni dama ko mana def ma bet parce que li tax cheikh ibrahima diabi wax na mako yalla xalat na mo fa tek ngir ay programme ci programme lañ joge buñu légué ba bare mu woma téléphone mu ne ko bu ngeen nek mané ko ma ngi kër ma sal bu fatalé ma bir mi woné ko wallahi fatalé na jalawo sama serigne bi imam diouf ñu taal auto bi ñew waye su fekké ni lañ ko xamé won wallahi ñu nit dinañ ci def ak taxaway bi nga xamantene su boba sét xol dina gëna sét waye nak lu man ni ngol ga mi fa le lu olof di wax le lu ci ak fi spes fes faw ka dalik na borom fu mu nek fu mo ra nek mo lo mom di fa mo def kon baba ko ndoko ko jël barakallah ibrahim kon sey ibrahim ñi ngi ni sa gannaaw wallahi ñi ngi sa ko sa ñaan sey won content tane zoof su ñaata wallahi bi dal bi ala dal le ala me ala yesu si maya war nak be mi volay wala imam diouf cheikh ibrahim fadi